لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أيها الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بسفر mbokki jullit yi mbokki àddina ñu ngi amati mbégte lool ak kontante tey dellu siwaat ànd ak yéen fii ci kër al Khalifa Cheikh Mouhamadou Arabi ibnu Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab ci Madina Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass tabarakallah macha allah bu ngeen gisee jotaay yu jekki taaru yi ngeen xam ne dëgg-dëgg l'islam xewleeti na l'islam xewleeti na jëm ci bés bu mag bu ñuy defal góor gu mag di borom xam-xam bu mag di Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab al Allama waaye laataa ñuy dugg ci programme bi dañuy nuyu al Khalifa Khadimul Umma Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér toftal ci imaamul akbar imam Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Seydi Ali Cissé ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér toftal ci ki nga xam ne mooy porte parole de la fayda Tidjaniya Cheikh Mouhamadou Mahi Seydi Ali Cissé biñ leen nuyoo rek jaar ci ñoom nuyu mbooleem waa fayda Tidjaniya daje nag pour def appel jëm ci ziara jëmm ji tedd jooju ma wax léegi muy Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab waaye ni ñuy def rek mooy ubbi ak ay quelques aya alquran barkeeloo ko ak Cheikh Baye Alhaaji Mohamed Zeynab ñu koy wax Baye Alhaaji alquran ñu barkeeloo ko ci jotaay bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون صدق الله العظيم jërëjëf Cheikh Baye Alhaaji alquran ci alquran ju rafet jooju ak ay am solo yooyu nga xam ne méngoo na ak li ñuy def tabarkàlla macha allah ni ñuy def rek mooy jox borom dëkk bu Kër Yoro Xoja su ko daal defee nga xam ne olof Njaay dafay wax ne ku wal mburu tudd dëkk lii di xew muy ziara Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab mu ngi war a amee fële ca Kër Yoro Xoja moom mu daal di wax utu ci mbooleem waa Kër Yoro Xoja Papa Serigne Aliou bismillah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu kilifa fi teew yëpp di jiital si nuyu bi xalifa Cheikh Arabi Niass di xalifa Cheikh Alhaaji ma Zeynabu di nuyu mboolem ñi fi teew di wax ne sant na yàlla bu baax si bés bii nga xam ne moo fi dajale nit ñi ñu fas yéene waxtaanee ko jàpp ko muy ziyaare Cheikh Alhaaji ma Zeynabu Niass bi nga xam ne dañ koy def chaque année ca Kër Yoro Xoja ñu ngi si oo dëkk yi nga xam ne moo wër Kër Yoro yëpp ñu ngi leen si oo di si oo góor jigéen mag ndaw di si oo commune Wack Ngouna di si oo commune Ndarame commune Kër Madiabel commune Taïba Niassène commune Kër Maba Diakhou
commune Kër Mandongo commune Ndramé Escale ñi nga xam ne ñoo seq Kër Yoro ci département Nioro yëpp ñu ngi leen di di leen yëgal ziyaare bi nga xam ne chaque année dañ koy defal Cheikh Alaaji Masseyna bu Niass di sëriñ bu mag bu ñu nekkotoon ca Kër Yoro Xoja di ko defal ziyaara chaque année moom lañ ñu jàpp le 28 samedi le 28 juin ca Kër Yoro Xoja ñu ngi si góor jigéen di si umma islamique yëpp di leen wax ne ñu ngi leen di séentu nañ leen daan séentoo ñu ngi leen di ñaanal yàlla ni ngeen daan ñëwee ngeen ñëwee ko ak jàmm ñu def ko nañ ko daan defee ñu dellu si ñibbi si ak jàmm li yàlla nangul ñu ziyaare bi comme nim ñu ko daan nangulee ñu ngi ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin sayidi alawalin wal axirin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain ñi ngi sant yàlla gannaaw bu ñu yàlla may ñi toog ci ron kilifa yi tedd yi ñu uuf jotaay bi di joxe déclaration bi nga xam ne mooy appel bi jëm ci ziyaara Kër Yoro di édition 2025 di ñaan yàlla lu mu gàtt-gàtt yàlla wasal ci barke te feeñal ci jixiti borom ziyaara bi ñi ngi def appel bi ak déclaration bi ci ndigali kilifa yi nga xam ne ñoom lay bëgg a tudd muy xalifa cheikh Mouhamad al Mahi ibnu cheikh Ibrahim Niass di xaadimul umma kooku moo uuf jotaay bi te ci kawam lañuy ootee mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo jokk ci cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu suñ ko tuddee tudd nañ njabooti cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu di ci teg xalifa bu tedd bi di suñ baay cheikh Sidi Arabi ibn cheikh al allaama alxaaj Mouhamad Zeynab ibn cheikh alxaaj Abdillah al Kabir moom mi nga xam ne yàlla moom la uutal gannaaw dem ak ay magam yu tedd ci weer yu tedd yi nga xam ne ci lañ jugee muy tiis boo xam ne yàlla muñ looy nañu ko gannaaw bum toogee fees place bi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin yi ñaan yàlla mu yóbbuñu ci ak jàmm bés bi nag la ci daan xew rek moo ci daan xew lu bees amu ci muy ziyaare boo xam ne liñ ci aj ñun ci ay soxla bari na li ci nekk ci ay kóllëre bari na li ci nekk tamit ci ay yaakaar bari na ñi koy amal ci 28 juin ca Kër Yoro programme bi nag niñ baaxoo woon di ko programmer rek noonu la ñuy wéyee di ko def mooy ci suba si am na ay daara ay alquran yoo xam ne ñooy nekk ca pénc ma di jàng alquran ba waxtu tusubaar ñi julli tusubaar añ bu ñu añee def ay waxtaan ci ay kàngam ak ay borom xam-xam yoo xam ne dañ leen a invité ci bés bi ñi bokk ci xadara bi loolu dana am diggante 15h ak 16h ba 17h bu 17h jotee ci la ñuy ubbi nag cérémonie officielle bi par ay verset coranique ay aaya laaya alquran tukkee ci jàmbu xeebu bi nga xam ne moom lañ sant mu di ko def su loolu pare danañ jox représentant xalifa cheikh al haaj Mouhamad al Mahi xaadimul umma
mu joxe kàddu Medina Baye. Modérateur bi Oustaz Ibrahima bi tey la buñ demee nag ba xalifa bi joxe kàddoom wala représentant am joxe kàddu xalifa bi danañ dem nag ci xatmul Qur'an ci ayat kaamil yooyu nga xam ne jàng nañ ko ci dëru Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynabu ci Kër Yoro jox ko addiya ñaanal xeet wi ñaanal réew mi ñaanal mbooleem kilifa yi suñ jugee ca loola am na conférence boo xam ne complément lay doon ci thème bi nga xam ne waxoon nañ ko daaw muy complément du savoir de Cheikh El Hadji Mouhamed Zeynab ibnu Cheikh El Hadji Abdallah loolu nga xam ne porte parole Medina Baye Cheikh Mouhamed El Mahi Cissé moo ko doon jotal daaw yàlla def temps bi dab ñu mu am lu bari ci ay gëstoom jotut ko woon a eggali loolu la suñ baay Mouhamadul Bachir Niass waxoon ne Mouhamadul Mahi lam doon wax daaw nañ ko ñaan mu eggali ko ndax solo sum làmboo comme mébétam la woon te yóbbaale na ko yaakaar naa rakkam ji nga xam ne fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin yàlla may na ko basira wéyal na loola te sant nañu ñi wax ko bital ko suñ demee nag ba conférence bi jeex am na ay intervenant ni ki représenté état bi kooku dana fa wax ndax mooy kilifa gox boobu noonu te bu fa teewee état du Sénégal la fa teewal su kooka waxee ba noppi danañ jox Cheikh Mouhamad Qouraysh ibnu Cheikh Ibrahim Niass moom it dana yëkkati ay kàddu foofa su kàddoom yooyu noppee danañ jox chef de village de Kër Yoro moom tamit mu amal ay kàddoom su loola jeexee jeunesse su Kër Yoro nga xam ne jeunesse bu dul sonn la jeunesse bu am activité la jeunesse bu tayalut ñoom ci seen ay concertation danañ jox kenn ci ñoom mu wax seen liggéey bi nga xam ne moom lañ liggéey at mi yépp ba ci ziyaara bi su loola jeexee famille bu nekk am na représentant buy wax ci turi famille ba kon famille Cheikh Al Hadj Mouhamed Zeynab ñoom tam danañ joxe seen kàddu ci ki leen di représenté su loola jeexee ñi fuuglu nag allocution ak remerciement muy kàddu yoo xam ne miskul xitaam la ak ay wasaaya di ay conseil yoo xam ne moom la xalifa Cheikh Sidi Arabi war a yëkkati muy discours boo xam ne ay discours yi orientation la ñi ngi fooglu itam teewaayu imaamul akbar muy Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Cheikh Sidi Ali Cissé radiallahu taala anhu bés bi nag dafa nekk bés bu màgg moo tax ñi nar ko parrainé ay nit ñu màgg ay soldaar yoo xam ne daawuñ wane mukk coono ci kanam Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab muy suñ maam El Hadji Birane Diaw El Hadji Birane Diaw moomu nga xam ne moo dëkkee woon ci Kër Yoro ak suñ maam El Hadji Ousmane Asta Koura Thiam mi nga xam ne moom it doomi El Hadji Mouhamed Zeynab la taalibeem la moo ko yar moo ko jàngal ñooñu daal lañ tànn ci ndigali kilifa yi ne ñooñu lañ tuddee parrainé leen jotaay bii nga xam ne ci lañ jëm di ñaan yàlla ci seen barke xidma yooyu ak barke kiñ doon xidma yal na yàlla taaral bés bi yal na yàlla defal ñu ci lu kawe suñ njort ñi ngi gërëm ñi ngi sant salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu
nuyoo bu tedd bu ànd ak jàmm lii nga xam ne moom lañ doon fooglu at weer yi yëpp nga xam ne fi ne daanaka jege na ñu ngi ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm te yàlla defal ñu ci tawfiix ba lépp luñ ci bëgg a def ñu def ko ci te ma ànd ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji daanaka mën naa bañ a gàtt mën naa bañ a gudd mooy lan mooy xoote ci yàlla ba pare xoote oo ko it ñooñ yàlla léegi nag li ma leen di yëgal mooy leen ñi nga xam ne ñoo wër kër Yoro muy kër Malick Ramata kër Ndongo ak Palne Ablaye Diop dégg nga ak Palne Sader dem dagg bëni njaago 1 njaago 2 ak Sanc Amat Fall nga xam ne suñuy doomi baay lañ lépp lu kër Yoro nekk rek ña nga ca ak Sam Waalo di ko wax ceetu yi boori kër Yoro Misira Almbaat Cubeen ñooy ñëpp suñuy mbokk lañ ak Tawa Waalo ak Mbiteen Waalo Ñaseen Waalo nga xam ne ñoom suñuy mbokki suñuy lépp lañ ba tay ba Ñaseen yàll gu mag yàll gu ndaw ñooy ñëpp suñuy wóor la yoo xam ne bu gàmmu jotee sama kër la ñuy jaar dem naa fa bu yàggu wax naa leen ne kër Yoro bi jàpp nañ ko na ngeen ñëw comme ni ngeen di ñëwee gàmmu na ngeen ko ñëwee kër Yoro kon nag ne ñu ngi li ñuy wax rek mooy leen mooy ñu ngi ñaan yàlla dëkk bi yàlla nañ ci àgg ak jàmm te yàlla defal ñu ci barke defal ñu ci tawfiq liñ ci bëgg yëpp yàlla may ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma leen di dénk mooy leen mooy xale yi na ngeen doolee góorgóorlu na ngeen takkaayu num daal mel nu ko raw na ko mel lépp luñ ci daan góorgóorlu nu ko raw nañ ko ci góorgóorlu te xam ne defaluñ ko kenn suñ bopp lañ koy defal bu taaroo ñoon ñoo taaru bu sooxee nag ci ñun la te incha allah am nañ yaakaar ne du sooxe ndax li ko war li ko wër dara sooxe wu ci ñu ngi ñaan yàlla andi ñu ci bés ba képp ku ca ñëw yàlla ñëw ak jàmm delloo ak jàmm bàyyi fa jàmm ci barke noonu lépp luñ ci bëggit yàlla nañu ko yàlla may ci barke borom bés ba ci barke baayam Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass Al Kabir ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu ñu ngi sant ñëpp di sant xalifa bi Cheikh Mouhamadul Arabi nga xam ne suñu mag la lépp ci ay ndigalam laa koy waxee lu ma wax moom ko sant lu ma ne nii la man aw ma wax aw ma benn wax lépp lu mu ne nii la man gërëm naa loola yal nañu yàlla defal jàmm yal nañu yàlla wattu yal na yàlla barkeel njaboot gi yëpp ci barke yonent bi ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim barke Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynabu barke Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass Al Kabir yal nañu yàlla tas seen barke yal nañu yàlla tas seen barke wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu suñ kilifa yi leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ci barke yonent bi ci barke baay di rafetlu seen taxawaay ñun daal ñun njaboot ak Alaaji Mouhamad Zeynabu bu jigéen gii mu yeboo ñu takkaayu xool ci suñu waajur yi suñu nijaay yi yàlla ñu ko jox ñoo ñu ko tànnal ñuy nijaay yoo xam ne nijaay yu am yërmaane lañ wala baay wala sët ak sëtaat ndax looloo ngi ciy feeñ fi mu nekk kon nag ñu ngi oo ñëpp ñu ngi oo mboolem suñuy mbokk ndax suñu ne kër Maam Alaaji Abdoulaye dafa yaatu ñu ngi oo mboolem suñ kër maam yi suñu maam yi bay tax yi bokk ak Alaaji Mouhamad Zeynabu Alaaji Abdoulaye ñu ngi leen di oo ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn buñ fi nekkee di lim duñ dajal te dañuy am ñuñ fàtte bu boobaa du rafet waaye ñu ngi oo ñëpp ñu ngi bàyyi xel ñëpp kër Alaaji Mouhamad Zeynabu nag li ma leen di dénk jigéen ñi na ngeen góorgóorlu comme ni ko sama nijaay Cheikh Ibrahima waxee nit lu moom daf koy téye bala koo keneen ni ñëw di ko jël bu boobaa mu xultu wala mu ñaxtu ni ko Lamine Thiam di ba Alaaji Lamine di waxee te bu boobaa yow la nit lu mu nekk daf cay nekk am fulla am fayda téye ko rawatina nga am lu day ne Alaaji Mouhamad Zeynabu nga xam ne kuñ ci tudd du la neex
kon nag nañ soppi doxe nañ leen góorgóorlu ñun ñëpp liñ ñu war a téye nañ ko téye nañ ko defar nañ ko baaxal yal nañu yàlla dimbale ñu ngi nuyu mboolem kilifay dëkk bi yàlla may ñu xol yu sell yoo xam ne lépp luñ war a def danañ ko mën a def ci barke yonent bi ndax ñun dimbale ñu wala ñu dimbale suñu bopp lu yomb la tool buñ ñu bayal la ba mu set witt ci des te ñoo witt mu rafet yal nañu yàlla dimbale ci barke Baay jërëjëf. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraata almustaqiim siraata allaziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin allahumma salli alaa sayyidinaa muhammadin al-faatixi limaa ughliq wal xaatimi limaa sabaq naasiril haqqi bil haqq wal haadi ilaa siraatika al-mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa laa hawla wa laa quwwata illaa billahi al-aliyyi al-aziim yaa himmata cheikh uxduri lana bi haadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari mbokk yi fi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam wala ci jëmmam ak ci santam ñu am kontante beneen yoon gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu teew fii maa ngi koy yëkkati teg ko ci loxo borom dëkku Kër Yoro ndax Kër Yoro lañ jëm ñooy recevoir seeni gan moom moo leen fi représenté bon buñ ko nuyoo nuyu nañ mboolem waa Kër Yoro yëpp di nuyu itam elimaani Kër Yoro yëpp xew wi ñu dëgmal te muy xewu jàmm bàyyi laa ji laaya jim jàng ëmb na loolu juñu ne ko yàlla mu ne buñ leen ooyee jëm ci loo xam ne daf leen di dundal na ngeen uyu mu wax ci beneen laaya sax ne ajibu daa'i Allahi wa aminu bihi uyu leen oote bi jëm ci yàlla te ngeen gëm yàlla ndax li tax oote jëm ci yàlla baax uyu oote bu jëm ci yàlla baax ndax doomu aadama yi ko composé mooy bakkan ak ruux bakkan moom li ko neex rek la bëgg loolu la xam waaye dëgg-dëgg ci ruux rek la nit mën a dundee moo tax waxtu wi ñu la woowee jëmee ci yàlla ñu ngi lay fàttali sa cosaan jotaayi diine yi ci réew mi am na ñuy wax ne bari nañ waaye jotaay yi ñuy fas ci ay caaxaan ak fuuf moo tax ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk loolu tey soxla boobu ñu ko amee tey mooy oote jëm ci yàlla war nañoo gën a takkaayuwaat gën a góorgóorluwaat ñii wax nga xam ne ñooy borom xam-xam yi te ñooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu yonent ko waxal boppam nee na ñooy ñu ko doon oote bii oote la boo xam ne Serigne Cheikh mu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo ci joxoon ndigal. dafa am benn at mooy at mi ñu tuddee gàmmu Dakar gi Baye alaaj mi ngi tuddee Haj Mahamad Zeynabu tuddee ko gàmmu Taïba Niassène Maam Bass radiyallahu anhu ne ko Serigne bi ñaari gàmmu yëpp ñu tuddee ko alaaj Mahamad Zeynabu te ñu ko tuddee benn bu déwénee ñu tuddee ko benn bi mu ne ko déedéet bu doon téeméeri gàmmu moom laa koy tuddee Baye laa ji eewoon na lu ëpp loolu ci diine ji ak ci tariqa bi rawatina ci diggante mag Baye mu teg ci ne buñ nee Baye rek ci ziyaare Baye laa ji ma Zeynabu lañ ci war a teg amul kenn kuñ ci war a teg ku xeeyoor ci dégg nga ñu di ko ziyaare kooku ko raw nekku fi loolu mawaqif yooyu dina nañ ko ci Baye ci diggante mag moom ndax li nga xam ne moo leen lëkkale du bokk Baye gi rek am na bokk gaa yi am na solo lool waaye am na lu ko ëpp solo mooy àndoo gi àndoon ci yàlla muy buum gu leen takkee goo xam ne du dog mukk ci àddina du ci àddina du ci àllaaxira du ci gannaaw la ci gannaaw loolu ndax
wal axillaa yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin loolu la yàlla wax. yàlla nee na xarit yëpp xaritoo gu ne dina yàqu dana tas dégg nga lu dul ñi nga xam ne dañoo àndoon ci yàlla bon àndoo ci yàlla rek moo am solo te moom diggante boog Cheikh Ibrahima rabita boobu moo leen boole woon ñu àndoon nañ ci yàlla bëggante ci yàlla di dimbalante ci yàlla. lii ñuy def nii beesal kóllëre la rek ci ñoom waxoon naa ko ne woon naa li ñu indi kër yoro alal li ñuy séddoo xaalis newu fi alal newu fi dégg nga waaye li fi nekk moo ëpp valeur xaalis moo gën xaalis itam mooy xol yu bëgg yàlla ak ñu àndoo bëggante ci yàlla. jotaay bi tuddee nañ ko ñaar ñoo xam ne ay kàngam la ñoon mooy suñ baay Alaaji Ousmane Asta Koura moom itam comme Alaaji moo zéné ba cosaanul kër yoro de waaye bëgg gi mu bëggoon waa kër yoro dafa mel ni fa la dëkk ba bàyyi farale ko sax mu jigi kër yoro boole kook ñoom léegi rek kaddu gi nag oto laa mi woon daan gaare oto bu ñuy dem liggéey teem ci seen papa ñu dugg ci dem mu delloo si leen encore Birane Jaw mi itam moom itam kenn la ci waa kër yoro doon muqaddamu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu doon muqaddamam waaye doon gorom gannaaw bu nekkee goro aj Mouhamed Zeynabou mool ba di ko nekk goro dégg nga Cheikh Ibrahim yàlla may leen ay ngir ci ñoom ñu ngi góorgóorlu yàlla def na ñiñ ko war a wax ñëpp ci ay kilifa dem naa ci ñoom alxalifa Cheikh Mahamadul Mahi yaakaar naa ne dana ñëw baak Cheikh Ibrahima mi ñoo ànd dël na ma loolu imaam Cheikh Tidiane Cissé moom waxuñ ko moom lii moog ñu ne ko sumb dañ commencé ba léegi moog Cheikh Mahamadul Mahi moom it dem naa ci moom wax naa ko loolu conférence bi danañ ko yaa koy def du ñaari conférence du ñett benn conférence rek la yaa koy def dañu bugg bu dee ñaar wala ñett ki koy def du am temps waaw te gëstu dafa métti nga gëstu ba ñëw toog nit ñi di la déglu ñu jox la 10 minutes wala 20 minutes wala 15 minutes mënuloo cee développé dara moo tax nañ ko bàyyi mu développé wax li mu bëgg a wax dégg nga bu paree alors keneen ko am looy wax nag ci programme bi nga wax ko. ñu ngi yemale suñ kàddu fii di leen gërëm di leen sant waaye gannaaw bu ñu oowee suñu mbokk yëpp ñu ngi oo mbokk yëpp kër Alaaji Abdoulaye Niass yëpp bàyyiwuñ kenn. du Seyda Roqiya nga xam ne tey moo mag tey ci usra bi ci fii ci xadaratu Cheikh Ibrahim moom itam ñu ngi koy oo ko ñaanal yàlla yokk fanam yàlla may ko wér ñu ngi oo suñ beneen mbokk ci bar kër Baay Xalifa itam muy Cheikh Tidiane di xalifaam ak Alaaji Abdoulaye Niass ñu di ko wax alaaji mu tuut yal na yàlla naatal réew mi yal na yàlla naatal réew mi yal na fi yàlla def jàmm yal na fi yàlla def jàmm yal na yàlla aar réew mi ci barkeb ñii ñuy fàttaliku di leen tudd ñi nga xam ne fu ñu leen di tudd yàlla dafay wàcc yërmande ñi ngi amalee suñu wax foofu di wax ku la awantum bi xeer yal na yàlla naatal kër yoro ak la ko wër yëpp yal na yàlla naatal kër yoro ak la ko wër yëpp yal na yàlla naatal kër yoro ak la ko wër yëpp suñu bàyyi Seexu Satu Ñang su daan ñaan buntu nawet buy ñaan dëkk yi ñu koy bayal tool lay tudd ñaanal leen ñàppay yett ci bee nag nangam ba dëkk waaye ñu daan ci wax ne yàlla naatal réew mi yëpp yàlla naatal réew mi yëpp ku laabantu bi xeer wasalaamaaleykum wa rahmatullah appel baa ngi noonu muy ziara bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy defal Cheikh Alhaji Mohamed Zeynab fële ca kër Yoro Xoja dégg ngeen kàddu yi ci ñi nga xam ne wax nañ yëpp kaddu yëpp jag te rafet lool tarkalla macha allah ñu ngi oo ci ndigali xalifa bi préfet kenn du ko fàtte waaye itam sous préfet waaye itam duñ fàtte monsieur le maire bu Wack Ngouna ak commandant ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi foofu ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo yóbbu nañ leen seen ay invitation kon mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu kër Yoro Xoja la le 28 juin incha allah yàlla nañ ko fekkee jàmm jërë ngeen jëf لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi